والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد إمام المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين أما بعد فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي غنا بني سانتي سوني بوروم جي سي سانغ بالصلوات الله والسلام عليه نيغي نوي نييب دي زياره نييب دي بالو اق تاي بالي دي نيان سوني بوروم بوي نونغول بوي نو بال تي بارك القران الكريم تاي نا دا ما نييو ريك بور ييغلو تاي موم اوما كلام اوما واخ الحمد لله رب العالمين داو بارن نوغي واخ té kuy wax daaw baral nak man na am ay njum té ci biir wax ya man nga ca togn ñu bari té ñëgoko kon tay ñu ñëw nak pour jéggelu ñoo ngi jéggel ñepp nak waye di ñaan tam di jéggelu ñepp wax yi sax mom alcorane lañuy wax ak sunna waye waxin wi man nga ci togn al qur'an djek sunna ning koy waxe man nga ci togn agit ni dou luñu wara wax rek ñepp ko wara wax dou luñu wara wax rek ñepp ko wara wax amna lo xane war nañu ko wax waye dafa am ñuko wara wax te bo day wax na yow man nga dem ba do tax am frontière ngay wax rek fekk amna yo xane war nañu ko wax waye dafa am ñuko wara wax du yow ya ko wara wax yoyu mëna ric ngeen ball ci lolu mëna am bu baakha bax ngeen ni ci ball da bakkar dafa sew man ko amé foko fogé wul dé té ak graw bakkar ak graw baxul baxul mana tiyab yi ngay amas niw bakkar da koy lak baxul dé tuya bay ni yi ngay amas new diko xeb amna moy demé dañu koy fay fayé ko amul bakkar ñu fayé ko yo nga dess li nga amone new ci tiyaba diko xeb yomal khiyama sabaram nak jël fayé ka ñeneen ni ya len toñoon nga jéxal yow khalas wala grawna al akhdari tere bi jëk jang mo ci da fekk lu mel non muni wala yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisun alladhina da'at a'maluhum fi khayri ta'ati llah fa ya hasratuhum wa ya tulabuka yawm al qiyamah nas'alu llah tabaarak wa ta'ala an yuwaffiqana li ittiba'i sunnati nabiyyina نبينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بن ما تي لاخدر لا فك لولا لولو مو وخ فوو ني نيت وارنا بان گرم بان كونتان بان بو نونغو موك لا ني نياكانيا ني ني فالاسون لا ني نونغو ني فاس موي لان موي كو نييو يوم القيام اندي سي جولي يو بار indi koor yu bare indi asaka yu bare indi sarxe yu bare indi def yu bax yu bare nga ne ah ndax yalla dana bax de li de buñu mako joxe mom dana bax fi borom ne gis nga li nga def de nga ne waaw li lepp ya ko mom nga ne ah kon dana bax li kay xejul fen ni waaye nak dafa am nu muy deme dafa am ño toñon diw mi taxaw ni ya ko saga won toro ko saga ñu jël ci jox ko diw mi taxaw ni ya ko waxon kaddu go xamaru ko wax yu jël jox ko fey ko diw mi yalle bo ni fam nang wako fey ta am nga ko ñu fey ko diw mi ya defon ci bedd mi ab tilim ci bedd mi de du sa keur de ci bedd mi nga defon ben tilim tilim mbum mbum ya ko ci ñu tiba ci fey ko diw mi canal bi ya ci soti won lo xam ndox matul dem koku mo gëna graw nak ndax ma ñega toñ ñepp mom nga toñ ñepp ñew
canal ba nga soti bopi xari ndox ma demato ñeppay ñew fayu la sa buntu keur nga tour ci brid ma ak deret de ku fa jaar ba ko deegal ku fa jaar ko ba de calé de dedet gan gu fa jaar jogé fu sore jaar fa amen ko bakkar day fayu nga jéxal tak khalas yalla né ah walé comme jéxal na dafa war dem safara ma dafa metti way dafa dem safara ko amul tiyabo safara nga dem ah way way yeen ñi nga fayu won nak waaw yeen dam nga am ngeen tiyabo yeen way yeen am ngeen tiyabo way am ngeen bakkar yeen tam nak am ngeen bakkar kene muccul wa légui li xel moy nañ jël seen bakkar yoyu seen bakkar nañ ko jël lepp bo mbardé ko so way mi nga xane mom dafa dar dem safar rek ñu dox ko muyu balé ko safar benen khalas ñu jël bakkar ñe bu mu jex tak ñu dem aljana ñom ñu jël bakkar yi bolé ko ak sa bakkar bi taxan ko jox la ko nga dem safar yalla dara jëfëni ko non yamal xiyam te julli nga ba tass wor nga ba tax tass asakal nga ba tass mu def non mune wala yarda li nafsihi ma radiyahu al mufsiduna ken waron nangu mos eulek yamal qiyam te tuyaba yep nga ñak bokki ni baye xel lolu gis nga wax bi ma koy wax ni waxalu ma len sa bop lay waxal sa bop lay waxal gis nga may wax ni bu mako waxe ni dafa may arrangé day bax ci man day am bakkar yo xane ma koy bëgg def di ah du ba doon wax nangama ma arrêté amna togn yu bari yo xane ma ngi bëgg togn ma ngi togn de way amna togn yu bari gis leen ko te limay wax ni motax defatu mako dama ah man duma ko doon wax nangam kon duma ko man def lolou day wañi samay togn alhamdullilah ma ngi sant yalla motax may wax nak buma ken degul te ma waxal sa bop gis nga sama waxul won mardi tali limay togn mardi tali xam nga gis ngeen togn limay togn dess na nak amna yu bari yo xani toñatu mako xawul taw toñatu mako lima kay wax bo tax toñatu mako ken yimu ma sa bop lay waxal fuma ken degul won te man ma ngi bax ci man suma jilé bop xar bëgg def ci canal bi dañ ah du bakk do wax bëkk demb duma ko ñëwé mo bari suma jilé ciébrit wala ma jël dérat dëkk def ko ci yoon ñëwuma ko lutax fi la kay waxé légui nan la kay déwé ma sa bop lay waxal man sa bop lay waxal buma kindi ma ngi jël xewlu man ma ngi jël xewlu dé so bëggé toy sa mbokum julit sama xel dem ci ah wa du wax xadu rek di mo togal fi min bal gi di wax li lolu motax may wax ni may ngal bi du jage ni man dama bax ba yegal defaru di len def dedet sa bop lay defar ku ci defaru wale nak alhamdullilah rabbil alamin di len defar nun ñep assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam أما بعد إن العبد لا يكتب في المسلمين حتى يسلم الناس من يده ولسانه ولا ينال درجة المؤمنين حتى يأمن جاره بوائقه ويأمن جاره بوادره ولا تتوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإزالة بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم ولا يعد من المتقين حتى يدع ما لا بأس فيه حذرا لما فيه الباس أيها الناس إنه من خاف البيات أدلج في المسير ومن أدلج في المسير وصل وإنما تعرفون أواقب أعمالكم وقد طويت صحائف آجالكم أيها الناس إن نية المؤمن خير من عمله ونية الفاجر شر من عمله كما قال جل وعلا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين